خير ضيف أتى asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu dikk ak yéen ci naafila ak bis bi muy ñetteelu guddi gi juróom benn rakaa lañ ciy julli rakaa bu ci nekk nga jàng ci fatiha benn yoon ak inna anzalnaahu fi laylatil qadri ñeenti yoon ak xul yaa ayyuhal kaafiruun ñeenti yoon sëriñ bi nee na ku ko def incha allah dana mel ni ku goreel junniy jaam ak ku jox ndogu junni ñu woor ak ku wodd junni ñu rafle leel junni ñu xiif des na ko ca bindal it itam tuyaaba ju tol ni li moom janaaw yëpp des na ko defal la ñuy defal jaam yàlla yi gën a baax ak ñi dee ci xare te deesu ko fitnaal ci bàmmeel te deesu ko mbugal itam wasalaamualeykum wa rahmatullah خير ضيف أتى بالبشر والمدد يا خير